asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi dellu siwaat nanu di leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan di sàkku nu ànd ñaanal suñu kilifa sunu borom tabaraka wa taala gën leen fee yàggal te wéral leen nu jiital ci cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog a jotaayu xaadimu rasul yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te defal ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër kàddu yi bàyyi ko ci moom cheikh Mouhamadul Muntaxa mu am kàddu yoo xam ne da ko yónnee ci sëriñ Mamor Mbakke moom sëriñ Falilu mii nga xam ne ñëpp xam na liggéey bi mu teg ci loxoom ak doyloo gi mu ko yàgg a doyloo kàddu yooyu nag damay bàyyi kàddu gi ak sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Abdou Latif mu ubbil sëriñ Mamor mu leeral nu yonent bi nu déglu sëriñ Cheikh. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nii ko sëriñ Omar waxee sëriñ Muntaxa dafa noo yónni ci sëriñ Mamor mii ay kàddu yoo xam ne daa fekk mu yónni woon sëriñ Mamor tey jii ci suba ca Louga ngir xew-xew yu fi amoon ci fan yi yëngu-yëngu ya te ñu bari déggoon nañ ko ba sëriñ bi waxoon ca lam ci waroon a wax ñu ne ca doxin ya am lu ci xewoon sëriñ bi nag ci bëggam lu rafet ak bëggoon lépp lu ñuy def di ko teg ci ak dal ci aw teg ko ci yoon bala ca war a am ca te dara du yàqu dara du ñaaw moo taxoon sëriñ bi noonu sëriñ Mamor mii nekkoon na dem Louga fekk fa sëriñ Mahmadan moom sëriñ Murtada ak sëriñ Papa Kodelo ña nga xam ne ñooy jiite taalibe yi ca gox booba sëriñ Mamor wax leen la nga xam ne moom la sëñ bi bëgg sëñ bi xalaat ko sëñ bi digle ko bu ko defee ñooñu jottali ko gox ba ñu tënku ca ndigalul sëriñ bi ba sëriñ Mamor demee itam mat na sëkk sëriñ Mamor jotal na sëriñ Mahmadan jotal na lépp leer na waaye sëñ bi itam bëgg rek lépp gën a leer lépp gën a jot sëñ mu ne kon naa dellusiwaat ba ci sëriñ Mamor daal di ci kàddu yi cant ak kàddu yi leeral moo ngi mi nga xam ne moo demoon ci mbir ma dund ko bokki taalibe mu leeral nag ci bokki taalibe yëpp ñu yëgandoo mbir ma nañ ko doxee ak nam doxee ba egsi fii ak nañ ko tënke ba ñëpp mën a tënku ci tënk booba àndi ko na ko sëriñ bi xalaate bëggi ko ni te lépp di defar rek lépp di nu mu gën a baaxee rek ñu xam ne lu ñu bëgg day am waaye nañ ko def ci nam gën a rafete am la nga bëgg tam rafet mooy lépp solo loolu la sëriñ bëgg sëriñ Mamor nga gën a leeral rek gën a jottali sëriñ Mamor kon day gën a jottali rek aw yoonam ak fañ jaar ba egsi fii bëggin ñëpp déggandoo ko ak cant yi ca war ak jotal nga ca war sëriñ Mamor jottali ko ñëpp déggandoo ko bisimilah. di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen jottali ay kàddu yu gàtt yoo xam ni sëriñ bi moo nu ko santoon ñu doxi woon ko ba ñëw jébbal ko mu rafetlu ko lool am ca mbégte lool wax ni na am ay luñ ko dolliwaat loo xam ne lii da koy gën a leeral gën koo yaatal ndax daf ma yónni woon Louga ci sëriñ Mahmadan ni ko sëriñ Cheikh waxe ak sëriñ Kodiloo ma nga xam moo jiite taalibe yi foofa wax ni boo demee nga ni leen nañ digal taalibe yi ñu amuk dal te lépp loo xam ne lii sëriñ Tuubaa daawu ko def daawu ko jëflante ak doomu aadama yi ñaan naa taalibe sëriñ Tuubaa yi ñu jaar ca yoon woowee te sëriñ Tuubaa nee na mësta tooñ mësta fayu tooñaange ku ko mësta tooñ jéggal na la ba lii mu am sëriñ bi wax nañu loolaa ko may ci lépp lum ñaan suñ borom may ko ba ma ko waxee sëñ Mahmadan waxee ko noonu leeral na ko leeral woo xam ne bii sëriñ bi sant na ca lool ba ñëpp dégg ko waaye mu ni ma nag ginnaaw damaa la yónni woon ci gox ba loola amee yónni la ci ña fa nekk fa samay ndaw nga dem wax leen ko
ñu waxee ko na ma ko bëggee dama bëgg nag nga xamalaat nit ñi ni leen yemul ca gox booba rek Sénégal gépp murit yëpp julit yëpp la ñaan ñu jàppale ko ci wut jàmm googu wax fir lanaa wa aafina bi aafiya takkoonu fi daareeni xayra aafiya jooju Sëriñ Tuubaa wax la bëgg muy law ba faww moo tax ni ko sëriñ daan waxee muy wax ju leer mu bëgg ñu xam ni ñëpp la ko boole taalibe yëpp murit yëpp njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak julit yëpp ñu xame ko noonu mu law ba faww la ca tegu mooy ma santal ko ñi nga xam ni ñoom la mbir mi dal ci seen kaw ndax tawfeex da caa am tawfeex ja mooy bi ñu sëriñ bi yebal xamuñu woon danañ fa daje ak ñoom itam ba ñuy def seen lu baax di wut seen mbooloo ni dañuy dem ci sëñ Mahmoudan mi fi nekkal ma nekkal sëriñ bi ak sëñ Kodde ñu leeral ko seen diggante ak moom xamal ko ne ko bu dee ñooma day dara dootu yëngu ci foofu ci lu jëm ci loolu itam sëriñ bi ni ginnaaw loolu lañ wax na nga ma leen santal bu baax a baax gërëmal ma leen te xamal mbooloo mi ni leen gannaaw ñam dal ci seen kaw ñoo amee muñ noonu ñi ci des luñ bëgg lu baax luñ bëgg nañ xam ni ñooñu ñoo waroon a gën a jàmbat ñooñu ñoo waroon a gën a wax te nii fii lañ jaar ak moom lii daanaka sax liñ ciy dolli loolu rek la sant ñooña gërëm leen ak xamal mbooloo mi ni leen ña tax ñu doon mer ña tax ñu doon fayu nii lañ def ak sëriñ bi kon ñëpp nañ xam ni sëriñ bi ne nañ xam ne sëriñ Touba moom jàmm rek la mas di wut gis nga bayit woo ma jàgg ci ginnaaw waaw nag ma may ak njëggal te may ma jàmm joo xam ne àdduna ak àllaaxira joo xam ne dootu dog bu faww kon nag jàmm moom la ci la lépp xaj te sëriñ Touba itam bokk na ci li muy ñaan lépp lum ñaan suñu borom may na ko xanaa lay ful la mooy nga bokk ci ñoom nangoo ci ñoom waaye li mu ñaan suñu borom may na ko te faw mu am te moo ne woon layin lanaa xulóoba xalqika wahab lanaa bilaa mashaqatin kulla arab yooyu nag li lépp ci la su ko defee ñu xam ni nañ ñaan ñun nangu googu yàlla nangu ñaanam ci loolu ci jàmm ji mi wut di ko wut ñaan googee nangoo ci ñun te kum neex nag mu nangoo ci yow ndax nangu gi mooy rek fa mu jaar nga jéem faa jaar bañ a tooñ bañ a fay tooñaange nee na mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di woo ñëpp ci jàmm di woo bokki julitam yëpp di woo bokki taalibe yëpp yam dañuy digal julit ci dee na ñaan bokki sëriñam yëpp mbooloom kilifa yi diine yëpp nañ ànd ak moom ci ñu wut jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj te ñoom kat nee na bindeef yëpp sëriñ si lañ yaakaar sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ci jàmm moom lañ yaakaar ci lépp lu ñuy wut kon nun murit yi nan góorgóorlu dimbali ko ci loolu ba noonu mu ko bëggee mu amee ko na jàmm jooju nag mi ngi ko daanaka lii mënees naa wax ni tàmbali na ko bi ci waxtaanu Korité gi ba mu ne sëriñ Tuubaa ñëpp la yéene jàmm wax ni irham jamihal wara jooju ñëpp la dugal daanaka dafa mel ni kon dafa xamoon ne lii dina agsi ci waxtu wi kon nag nañ ko ci jàppale bu baax a baax luñ man ngir jëmi sëriñ Tuubaa liggéeyal ko yàlla loolu rek la sëñ bi ne nañ ko toll ci kàddu waaw ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jéggulu njuum tey ak lépp ci barke sëriñ Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu